àdduna insha allahu taala danañ ko dégg danañu ko gis. SK TV, la télévision islamique sunnite. kon sëñ bi mi wax naan suñu borom mi ngi ma xamale ci gaal gi ne man mii kat may liggéeyali xaadimu rasul nee na moo tax ma jaayante ak moom baayaatuhu ala ibadatin laka thumma ala xidmatihi li wajhika jaayante na ak moom ngir jaamu yàlla rek ak liggéeyam di sallallahu alayhi wasallam ngir jëmmi yàlla sëñ bi daal di wax ne man de liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne képp ku njortu ne mën naa gërëmloo yàlla liggéey bu mel ne sama liggéey bii nee na kooku ak wor la ko wor mooy réer te réeral man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada fa xarrahu dalaalu wal idlaalu yanqaadu lii minhu bihi alxalaalu daal di wax ne liggéey bi daa jëmoon ci ñaar di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom salaatu sitta bi madxi sitta nga xam ne ko sëñ bi daa xaaj at mi ñaari xaaj juróom benn weer yi muy julli ci moom yeneen juróom benn weer yi mu di ko tagg moo tax mi wax naan madaxtuhu qablu la daa libar wali maddaxan wana am mitlihi kulla wali nee na tagg na yonent ci libar wali ci tagg yoo xam ne tagg yu mel noona lottuloo na bépp waliyu nee na ay taggam tagg yim tagg yonent bi ci libar wali tagg yu mel noonu lottuloo na bépp waliyu daal di wax ne madaxtuhu madaxan la daa maa yumba ma xaxubi wa kafa samba nee na tagg naa ko ca maa yumba tagg yoo xam ne faral na ma ay ayib te fegal na ma ay bakkaar waxaat ne madaxtuhu inda unaasi galwa maddaxan kafaniyal ida wal balwa tagg naa ko ca niti galwaaya tagg yoo xam ne fegal na ma ay noon ak i balaa daal di wax ne minni ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatuhu ilal xiyaami udimat tukkee na ci man jëm ci yonent sallallahu alayhi wasallam liggéey boo xam ne xidma boo xam ne day taqoog ca bàmmeelam ba ca xabroom ba bis pénc ñu di ko màggal ba bis pénc daal di wax ne suñu borom damay tag yoon di julli ci moom ba yàlla jox ma yu baax yépp ba jox ma ndolleen maddaliyal xusna wa maddali zayat man li yaqulu haaka qabla maddu yedd nee na yàlla jox na ma yu baax yépp al xusna lu baax lépp yàlla jox na ma ko waaye yàlla jox na ma ndolleen li mooy lan yàlla nee na damay may ba noppi door ma wax ñaan ko yàlla damay may ba noppi door ma wax ñaan ko ku nekk xam ne ne suñu borom wax ne na waa àjjana lépp luñ bëgg rek dina ko am ci àjjana ji moo tax suñu borom day wax ne lahum ma yashaa'uuna fiha wa ladayna mazid ñoom lépp luñ bëgg ci àjjana ji dina ko am te danañu am ndolleen la mooy lan mooy gis gi nga xam ne dana ko gis suñu borom subhanahu wa taala kon sëñ bi daal ci xaadim rasul ay mbindam yu bare bare mi ngi ko ci tàmbalee di wane ne moom mooy xaadim rasul yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu muy xasida jaalibatul maraqib nga xam ne la ko tàmbale di leeral ne moom mooy xaadimu rasul waaye sëñ bi ci fidwa ca njàmbaar ja ca la taxaw ci biiri noonam daal di bindi ne moom kat du tàllal loxoom jëme ko ci nasaraan yi nga xam ne dañuy jaamu ban ak ndox katabtu fil baxri anni la amuddu yadi ila nasara abidil maayi wa tiini kon xam naa fi ñu daane la mooy ñaari bayit yoo xam ne Cheikh Sidiya Baba moo ko defoon ci moom ci sëriñ bi dañ wax naan acheikhu ahmadu
nicmatun awlaaha haasal xalaaxiqi kullaha mawlaaha nee na Sëriñ Tuubaa daal xéewal la goo xam ne yàlla moo ko jagleel mbindeef yi mbindeef yëpp la wax mbindeef yi yàlla moo ko jox mbindeef yi yëpp nag daal di wax ne fa alhamdulillahi alladi nicmaauhu laa yastatiu ibaaduhu ixsaaha kon ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne xéewalam gii ñu jox mu Sëriñ Tuubaa nee na xéewal googu de benn jaam mënu koo góob ba mu jeex kenn mënu koo jeexal daal kenn mënu koo jeexal kon dañuy taxaw la foofu di santaat bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo jiite daara ji muy site bi Aska TV ak ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon ci cameraman bi ak ki yor son yi sëñ Abdoulaye Gueye ak sëñ Ibou Diagne ñu ngi leen di ñaanal saa borom ba gën leen a dëgëral kattanal leen di leen jox daje incha allah ci yeneen waxtaan yu gën a yaatu yi ñu ngi jéggalu ñëpp di balu xaq ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf salaam Diagne. laa biire farata ak sunna Serigne Djily Diagne jotaayu fàttaliku ak borom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen waxi Serigne Touba Serigne Saliou Gueye waree fu jigéen ñi Soxna Binta Kobar. Aska TV la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte.